daa ko ba mu jeex insha allah jagle leen ko yéen soppi yi comme ni ñu baaxoo di leen ko defalee rek ndaxte seen mbégte rek ci la ñuy dox moo tax tabaarakallaahu di wax nag bu leen fàtte di abonné waaye bu leen fàtte di sem waaye bu leen fàtte di ko partager pour ñeneen mën cee jot insha allah ndax loolu mooy gën a doole liggéey bi ndax ni lañ bëggee rek bis saa yu leen di jotee rek ñu indi benn xasida boo xam ne mag moo ko wéy ci kër gi taarikalla indi bégal leen ci insha allah loolu lañ ko bëggee xasida bii ñu indi tey nag mooy xasida boo xam ne xasida bu riis la muy wax ñu koy wax sëtu mbëllëb bi nga xam ne ku ko dégg di nga xam ne xasida bu riis la insha allahu taala bu mu la raw fexeel nga topp ko ba mu jeex insha allah ki ko woy nag mooy góor gu tëdd gi ndaamali ci caaxoo sunu maam ju tëdd ji mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Babou Sakho la taala anu bàyyi sama sëriñ ba sama wasila ba sama lépp sama xarit mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Habibou Sakho kon xasida baa ngu mu bàkk ci nag ku tëdd ki nag sama ko waxee xel yi dem ci kenn ki mooy sama turandoo Jalaaluddin Seydi Nazir Diin mawlaaya Seydi Hadji Umar la taala anu xasida baa ngu alhamdulil jaahilil awliyaay warasatil kumali ambiyaay Seex Babou Sakho nee na suma salaatu woo ma salaami ala nabi sayyidil anaami Seex Babou Sakho nee na kon ubbi leen seen ndabi nopp dégloo ma xel te bum da xol tey seetloo Seex Babou Sakho nee na boo bëgg a xam sëriñ bi Alaaji Umar Ndaw soo ko bëggee xam nag ma dégloo ma xel te bum da xol tey seetloo Seex Babou Sakho nee na kon ubbi leen seen ndabi nopp dégloo ndax ngeen jëlee fi ay njëriñ tey fatloo caama jësasin di tawu suba la jot ci ay mayam te nekk soof ba moom Alaaji Umar Ndaw buur def ko muy xalifa xayral xalqey xenul borom ras ba amral xalqi ba ko yàlla joxe moom Umar Ndaw teewe nal na lam yoroon bil kulliyaa te rafetal na ab liggéey mooy sunniyaay maam moo fi jëlee rek bi daaxa te defi jub moom Alaaji Umar Ndaw moo fi delloo si alquran ak fiqiyeet Alaaji Umar Ndaw moo fi xeesal sariyaatu ak tasawuf jëlee fi ay caaxaan te moo di aarif ndaw ku ndaa yi seen maam sa tumbala bi doomi maam saa ndeene ndaw Seex Babou Sakho nee na jox naa la saa bopp tàndageene yow ndaw ku ndaa bi jox naa la saa bopp tàndageene kon yow ku ndaa bi fopp ma te fomp ma defer ma aar ma ba ma baxee ñeneen ñi bañ tar deel ma xamul tax yow Seexu Ndaw yaa gën fi man mboolem rijaalullaay te xol bi yow la ngëpp faqat billaay yaa gën si man mboolem rijaalullaay te yaa ma gënal ku dul rasulullaay ndeysaan
Cheikh Babou Sakho nee na yow Seexu Ndaw yaa gën si man mboolem rijaalullaay te xol bi yow la nga faqat billaahi Sakho jarul waa dëgg la yaa gën si man mboolem rijaalullaay yaa ma gënal ku dul rasulullaay Cheikh Babou Sakho ne déglul ma wax la nag min loo bindam baa moom Seexu Ndaw fa def ko xem te roy meloo yónneen baay Sakho Seexu Omar Ndaw nekkuloon di njool teesu dit rabaatulaay sewuloon ni ruuj rëyul itam ku bindulaay ndaw ku jagoon sikkim nafaas ya jag saqul jaay ku yaatu ay jànqaay niroog yonen bam Alxaaji Omar Ndaw Cheikh Babou Sakho nee na ko moo bi jëlee lëndëm jikkooy sindixiya jëlee fi naafiq ak yeneen yu soofiya mu ne moonu bil xol yi jubbante jikko yi jox nu yeneen loom yu dàq melo yi yow mi bëgg a xam man Babou Sakho ku ma jox werd wi yow mi bëgg a xam man Babou Sakho kan moo ma defer kaay ma wax la ko Cheikh Omar Ndaw moo ma digal wirdu digal ma xisbu barkem ba maas ma yàlla far ma jas bu moo ma digal wirdu digal ma xisbu barkem ba maas ma yàlla far ma jas bu moo ma defal ijaaza kan la ko wax ko Mansoor Ndaw doomam ju baax ja yàlla nekk ma foor yow mi xamul Mansoor kaay ma wax la Mansoor Seydi Mansour mooy bàyyi mooy bàyyi Sëriñ Moodu Ndaw waaxit mu ne Seydi Mansour mu bëggee xam xaarif la woon waajoo amoon karaama te wóor na waa jaamaal ay waa jaamaal bilaa malaama loolu nag histoire la fam toogoon fa daaru Ibra soxna la yàlla far def na anu doomi soxna Seydi Mansour lab daal la woon lab daal waajoo amoon basaasa akataaru naaru suñu man ndaw buur yàlla far ko jël ca ama badd sasa soo ko calculé ba xam ñaata la nag defal ma ko ci commentaire yi lan mooy badd sasa yéen arabisant yi Cheikh Babou Sakho ne elanti woon yàlla ba woon fi Mansoor Ndaw ndax ku juddoo ti rek di keenu nday joor jaalaw laawu min ahli janna yaay wa kulla mu'minin wa kulla mu'mina moo nga kon tabarakallahu tey loolu lay indi woon muy première partie bi ci xasida boobu ñu leen di wax sëtu mbëllëb nga xam ne xasida bu doy waar la Seydi Babou Sakho wax ci suñu ma ndaw lu nekk waaye wax ci ba ci mu xadam suñu ma ndaw sax mu am ñu ci wax waaye di xasida boo xam ne day orienté taalibe tabarakallahu nañ ko fexe topp insha allah bii mooy première numéro bi danañ ko ànd ak yéen ba mu jeex insha allah di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm defal leen jàmm ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee ci commencement bi rek liggéey bi pour nga jàpp ci jaru nga ñuy jox dara waaye del partager vidéo bi lien bi del ko partager ñeneen jot ci waaye del sem tabarakallahu soo xamee tamit lu baax loo mën a commentaire nga commentaire ko rek yàqu ci dara lépp ci liggéey bi la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk Mouhamed Nazir Sakho يا نور يا